Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa di leen jaajëfalaat baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp seen biir émission xam-xam le saa su ne ngeen koy ànd ak seen xarit seen soppe seen mbokk taalibe Thioune Bëgg Bamba saa su ne mu ciy feggoog ki nga xam ni macha allah di borom xam-xam bu rëy bi macha allah di Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes saa su ne macha allah di seen xarit di seen soppe ngeen tànnal ko seen bopp bëggal ko seen bopp moom it wax fa dëgg yàlla mu am fu mu leen teg Serigne bi maa ngi lay ziyaara la bàyyi nga saafonteeg ñi lay seetaan. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk julli di ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla na yàlla dooli sutura yàlla dooli leen sàmm te aar te barkeel ci barke yonent bi Thioune ñoo ngi lay nuyu di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi comme xam-xam yàlla miy def barkeel yàlla na yàlla barkeel waaye yàlla miy def dégg ak topp fa tabarakallahu yàlla na yàlla def dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah émission bi nag comme ni ngeen ko yàgg xamee ni ngeen ko yàgg mii ne yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon topp depuis ci début ba te ñu ngi ñaan suñu borom mu bàyyi leen fi tabanu fi mottali yéene sëriñ bi te mottali suñu yéene te yéen ñëpp ñu ànd fekkee ka incha allahu taala muy émission asmaullahi alxusna ni ngeen ko xamee ci les 99 noms d'Allah nga xam ne sëriñ bi daf cee bind livre macha allah ngir lépp mën a jàppandi lépp mënta jàppandi waaye li ëpp mën a jàppandi sa macha allah loolu waral émission bi sëriñ bi di sara livre gi di jàngale livre gi macha allah sëriñ tey ci ban tur nga ni ñëwoon. fa tabarakallahu Thioune Bëgg Bamba yàlla fa tabarakallahu ma wax walillahi asmaul husna fad'u biha man yàlla man ma am ay tur yu tedd ay tur yu jagu woo leen ma tur ci tur yooyu waaw fa tabarakallahu walillahi asmaul husna fad'u biha man yàlla maa am ay tur yu tedd woo leen ma ci tur yooyu noonu boo leen bëggee ñaan woo leen ma ci tur yooyu noonu te yàlla dig la ñu ñaan ko ndax adduuni astajib lakum ñaan leen ma may leen fa iza farata fansab ba nekk ca jeexlukaayu alam nashara ndax alam nashara laka sadrak wa wadana anka wizrak alladi anqada zarak wa rafana laka zikrak fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran fa iza farata fansab fa iza farata boo leen paree ci julli fansab na ngeen sonn ci ñaan seen bopp seen borom Thioune sagam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ay garantie la amoon moom la yàlla waxoon ni fa tabarakallahu yonent bi inna fatahnaa laka fathan mubiinan dama ubbi naa la ubbi gu biir ubbi gu leer Thioune sagam kookoo doon ñaan yàlla nga xam ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu maa taxaddama min zanbi wa maa taxara yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu mujj Thioune fa tabarakallahu sagam kookoo doon góorgóorlu ci ñaan yàlla Thioune yonent bi nga xam ne garantie la amoon xoolal ba àllun doon xeex ak fa tabarakallah yéeféer bu bon ba di Umar amoon na benn yéeféer gu bon bu saay saay mënoon a xeex tu doon Umar keroog ba mu ñëwee dëkk jullit ñi Alioune dafa jug di ko jaay bakkanam ba mu bëggee dem yonent bi ni ko toogal mu ñëw toog ba mu bëggaatee dem yonent bi ni ko toogal mu toog waaye ñetteel yoon ma nag mënatul toog ndax foo jaar mu sauver l'islam boobu la nga dégg ñu naan ngontu Alioune googu noonu Thioune keroog Alioune ba muy xeex ak yéeféer ba yonent bi dafa toog fa mu toog di ñaan yàlla pour Alioune am ndam Thioune xanaa jàmbaaru Alioune doylu woon rek wallahi xanaa mën a xeex Alioune doylu woon rek waaye yonent bi xam na ni ñaan moom la julit di mottali koo moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni addu'aahu silaahul muminin ñaan mooy gànnaay julit waaye ñaan googu yàlla moo ni walillahi asmaul husna fad'u biha ñaan leen ma ci sama turi woo leen ma ci sama turi ma wuy leen tur yooyu nag lañ doon waxtaanee arrahman jàll na
arrahim jàll na almalik jàll na alxudus jàll na ba tey ñoo ngi ci asalaamu cun asalaamu mooy firi jàmm yàlla ba muy jox yonent bi diine sax diine islam la ko jox muy diine jàmm gi wallahi ndax xam na ni dara mën a sotti dul jàmm cun lu la waay ëppalee te amul jàmm amagul dara wallahi lu waay am te amagul jàmm amul dara yàlla nañu yàlla may jàmm amiin yaa rabbal yàlla nañu yàlla def jàmm amiin yaa rabbal yàlla yàlla def suñu réew mi Sénégal yàlla na ci yàlla def jàmm amiin yaa rabbal aalamiin ndax cun jàmm rek a jara ñaan wallahi fitna fu mënti amee yow ñaanal yàlla jàmm rek boo amee jàmm mucc sa fitna googu noonu asalaamu mooy jàmm asalaamu mooy yàlla mooy jàmmal ku ko neex cun koo gis mu am jàmm fa tabaarakallaahu yàlla ko jox jàmm wallahi te cun lu dul jàmm ko gën ki feebar donte ay milliards yooyu amul jàmm te cun lépp lu la dal ci musiba nga fàtte sa bopp ba mu des jàmm wallahi dëgg la cun jàmm boo ko amee sa xel dem ci sa kër jàmm boo ko amee sa xel dem ci sa alal jàmm boo ko amee sa xel dem ci sa njaboot waaye boo ñàkkee jàmm doo dal kenn sa bopp rek ngay tal wallahi wallahi kon tur bii ku ko soxlawul amul yonentu soxla na jàmm walli soxla na jàmm jaamu yàlla bu xeebade bi soxla na jàmm bàyyi ma yi sax soxla na jàmm cun xolal keroog fa tabaarakallaahu noonu yàlla bu bon ba Namruus ba mu sànnee fa tabaarakallaahu Ibrahima ca safara sa nga xam ne yonent wax na ko Ibrahima waxal yàlla mu jéggal la mu ne ko yàlla xam gi mu xam ne maa ngi ci safara si rek doy na sëkk kii laal ni ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima yow safar si seddal waaye mu ànd ak jàmm ci Ibrahima ndax sedd guy lore am na ndax sedd guy lore am na am na réew yoo xam ne am na glace fa tabaarakallaahu di tawi neige ba ay nit deef Sénégal sax am na tawoon ngoo xam ne fa tabaarakallaahu ay mala yu bëri ci lañ yàqee seen ci lañ ñàkkee seen i bakkan ay mala yu bëri ci lañ deewee kon ci loo ci mënti dégg xéwal gu àndut ak jàmm sax lore kon saa yu ñu ñaan xéwal nan am mu ñaan ci booleeg jàmm ci lu amul jàmm baaxul yàlla nañu yàlla defal jàmm amiin yaa rabbal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Abu Hurayra fa tabarakallahu jële na ci hadis bu wér boo xam ne ci Abu Hurayra la jóge mu jógee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna salaamu ismu min asmaillahi taala fa afshuhu baynakum nee na jàmm tur la ci turu yàlla yi doxal leen ko seen diggante moo tax cun bu ñu xëyee nga jàkkaarloog ni ko asalaamu aleykum wa rahmatullah wallahi ndax yéene nga ko jàmm boo xëyee fa tabaarakallaahu nuyu nit ni ko yàlla na jàmm nekk ci yow moo tax jullit mënta ñàkk jàmm déedéet li ngay dégg rek yëpp cun fa tabaarakallaahu jàmm la bu loolu jàmm safaan gën a bari fa tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere yi wax nañu mustaqay mukk du ñaan na jàng na ñaan gi yonent bi mustaqay mukk lu dul jàng na ñaan gi allahuma anta salaamu wa minka salaamu tabaraka zal jalali wal ikram allahuma yow yàlla anta salaamu yow yaay borom salaam wa minka salaamu ci yow la jàmm di jóge cun kon ku yàlla jàmm la doo am jàmm fa tabarakallahu boo xoolee fathul makkata bokkoon na ci salaatu ala nabi bi gaa yi daan def mooy allahuma salli ala sayyidina muhammad nabiyuk salaam yonent bi mooy indi diin islam comme moom mooy yonent jàmm bi kon fa tabarakallahu pour wàññi la sax jàmm nit mënu ko ñàkk xoolal sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi allahuma salli ala sayyidina muhammad wa sallim mooy jàmm wallahi rasulullahi liñ koy ñaanal cun fa tabarakallahu jàmm la allahuma yow sunu borom sala yàlla nga dolli xewal ala sayyidina si suñu sang muhammadin muhammad wa ala ali ak i ñañoom wa sahbi ak i sahabam wa sallama te nga jàmmal leen te nga doon leen jàmm te nga doon leen musal ndax ku mucc am jàmm wallahi protecteur bi nga xam ne mooy kaafi musulaay dëgg cun mooy am jàmm cun ku am jàmm ku lay lor kenn ku am jàmm ku lay fexeel kenn kon fa tabaarakallaahu jàmm googu nag poids misigam 371 la cuun waaye mu bari njëriñ moom salaam waaw cuun képp koo xam ne bëgg nga jàmm yaram nga xam ni feebar du la yëpp sa cër yi fenn du métti da ngay féex da ngay def yaa salaamu 14436 benn yoon yaa salaamu 14436 ci benn jotaay am na mag yoo xam ne chaque guddi àjjuma rek ko daan def xam nga lan mooy 14436 déedéet mooy cëru doomu aadama yi tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmin boo ko adatee mu jox la 14436 al aynu famm cuun fa tabaarakallaahu loxo cuun fa tabaarakallaahu tànk yaram bi rajulu yaday ni cuun amul dara luñ bax wallahi
bañ ko adatee lépp nafsu bakkan lépp bañ ko adatee moo joxe 14436 cëru doomu aadama boo ko defee sa fépp di am ba ci jàmm xal bu muy 132 cun lépp fa tabarakallahu muy jàmmi yoram jàmmi xol yëpp 14436 la kon boo ko defee koy wér yàlla da la musal ci mbooleem xeetu feebar yëpp bët yi du metti déedéet doo amee sinusite déedéet gémmin gi déedéet nopp yi léppay wér léppay am jàmm macha allah cun cër bu am jàmm wér cun cër bu wér am jàmm waaw kon yàlla na yàlla doole sutura amiin yaa ci rabbal barke aalamiin amiin yaa cun rabbal koo xam ne bëgg nga am stabilité financière waaw képp koo xam ne bëgg nga yàlla jox la alal wala alal bi nga wala ngay am saa su ne soxla bi ngay am yàlla di la wërsëgal lu ko faj te cun nag naa la xamal leen ne dara gënta métti ñàkk jàmm mooy am soxla te amoo loo ko fajoo mooy première ñàkk jàmm fa tabarakallah stabilité financière stabilité financière ku ko bëgg a am déedi wér di yaa salaamu 174 174 moo toll ak li mu am wàllu dunya ndax naa la xamal nag wax dëgg yàlla ñàkk aajo wala am aajo te yoroo loo ko fajoo ci la musiba loolay ñàkk jàmm dëgg wallaahi kon yàlla na yàlla doole sutura ci barke yonent bi cun képp koo xam ne yàlla jox na la alal képp koo xam ne yàlla jox na la teranga bañ nga ko ñàkk cun fa tabarakallahu deelu wér di yaa salaamu 137641 mooy salaamu gu ñu doole ci salaamu 371 yaa salaam multiplié par 371 moo lay jox 137641 mooy jàmm gu laaxa biir ku ko mën nag fa tabaarakallaahu alxames ci guddi boo jullee tamit rek tàmbale ko def li nga ci mën a def soo jullee gee def li nga ci mën a def soo reeree noppalu ba guddi gi xaaj nga mottali ko fajar gi xaaj guddi ajuma yi bu ñu ko nelaw wallaahi nañ koy jaamu yàlla fa tabaarakallaahu cuun fa tabaarakallaahu ku bëgg jàmmi kër nga xam ne bëgg nga sa kër njaboot gi di juboo jàmm di am xale yi di foo di ree kër gi dal ñëpp juboo yow borom kër gi wala yow mi dëkk ci kër gi te bëgg jàmm ci kër gi del wér di yaa salaamu 371 suba ngoon inchaa allahu rabbi yàlla inchaa dana def jàmm ci kër googu say soxna juboo say njaboot juboo say doom juboo te yàlla nañ yàlla musal ci soxna yu juboowul képp koo xam ne bëgg nga yàlla jox la dépense cu ñàkk dépense rek ci la ñàkk jàmm am wallaahi képp ku am dépense am nga jàmm waaye képp ku ñàkk dépense ñàkk nga jàmm foofu nag li fa tabarakallah fatihatul kitab cu est-ce que xam nga kimya saada li nga xam ne nee nañ boo koy wérd doo ñàkk mukk cun aajo boo bëgg am ko xaalis da lay yomb secret bi mi ngi ci fatihatul kitab secret wu kimya saada nga xam ne foo toll moom insha foo laa ma posi fekk ci dara waaw foo lampoo si fekk ci dara kon Fatiha jar na waxtaan dinañ ci ñëw insha allah rabbi képp koo xam ne bëgg nga dépense fatihatul kitab aaye bu ne ngay jàng 371 bismillahi rahmani rahim 371 alhamdulillahi rabbil alamin 371 arrahmani rahim 371 maliki yawmi din 371 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 371 ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim 371 ghayril an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalin 371 aaye bu ne ci fatiha nga jàng ko 371 fois cun boo koy def chaque jour bu la neexee del añee miche bu la neexee del bëgg chaque jour nga rey xar insha allah rabbi yàlla dana la ko defal yàlla na yàlla doole sutura ci barke yonent bi amiin yaa rabbal cun képp koo xam ne bëgg nga fay wax cooli fitna goo xam ne bëgg nga ko fay wax joo xam ne bëggoo mu jëm kaw lépp loo xam ne bëggoo kenn yëg cun fa tabaarakallaahu del jàng yaa salaamu 1111 fois li mu laa taxaf bu ragal du tax innaka anta ala yàlla mi ngi yow cuun li mu laa taxaf boobu muy 1111 nga xam ne bul ragal ku koy jàng ci yaa salaamu 1111 fois yàlla daal la may jàmm waaye foofu boo paree da ngay sarax 1111 sachet ndox 1111 coo loolu kenn dootu ko déggati yàlla na yàlla doole sutura ci barke yonent bi yàlla doole jàmm doole aar waaye jàmm couple waaw cuun vie de couple waaw cuun couple yi bari na fitna wallahi jëkkër rek jabar fanaane xuloo ba fajar wallahi record divorce bi di sëriñ di bari année bii dafa élevé sëriñ waaw parce que sa yee ñàkk jàmm képp koo xam nga ne sa digganteeg sa waay ji amul jàmm del def yaa salaamu 132 moo jàppale lii mu xalbu insha allahu rabbi yàlla dana may jàmm te xale góor yi nañu toppatoo seen borom kër yi xale góor yi nañu toppatoo seen soxna yi waaye soxna yi nañu toppatoo seen borom kër yi cun yàlla moo def ci diggante mawadda wa rahma cofeel yàlla dénk ko jigéen noob rek la war a def xanaa xamoo mawadda dénk ko firi cun mawadda du aimé de mahaba mooy aimé mawadda mooy répondre à l'amour bëgg ku la bëgg mooy cofeel cun cofeel doo ko ameel ku dul ku la bëgg waaw jigéen dañ la bu ñu la xasee ba bëgg ba pare bëggal yow ku góor ki nag nga boole ak ay teraanga
defal sa jabar ay cadeau raxma gi yërëm sa jabar lépp loo xam ne bëgg na ko te lislaam bañu ko te yàlla mën loo ko def ko te yàlla tax ndax cuun boo ko defu nag xaj nga ko yërmaande te yàlla moo ni damaa def ci diggante yi mawadda wa raxma kon yàlla na yàlla doolu sutura ci barke yonent bi waaye nag fa tabarakallahu du ñu jeexal mukk dul may nañ leen cagatu jàmm am na cuun fa tabarakallahu yaasin ngay bind am jàmm ku la jege waaw yaasin wal qur'an al hakim innaka la min al mursalin ala siratil mustaqim tanzilu azizu rahim litunzira qawma ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ila azqanihim fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa ahshaynahum fahum la yubsirun waaye noonu ngay continuer sari ba salaamun qawlan min rabbir rahim nga baamu ko 371 fois ci bind bi soo ko yeggal innama amru arada shay'an an yaqula kun fayakun fa subhana allazi bi yadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un saar ba daal di jeex fa tabarakallahu ku ko def sangoo ko insha allahu rabbi yàlla daal la may jàmm da nga am jàmmi biir ku am oto def ko ci yàlla fa tabarakallahu doo la musal ci accident ku am kër gu bees bindul ko wis ko ci kër gi fa tabarakallahu yàlla da def ci kër gi jàmm te nag cuun nañuy ñaan yàlla sunu dund gi mënul neex mukk dul ñoo ngi ñaan yàlla kon nañuy tàllal loxo yi te xam ni kenn amul kenn mënul yàlla rek moo mën kon loolu lañ leen indiloon fa tabarakallahu ci njëriñu yaa salaamu macha allah Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes xam naa nag bare na xam naa dinaa ci bare mborom ñoo xam ni salaam ay seen tur ndax dëgg yàlla dafa mel ni salaam moo gën a matale ci ni ko mën a xewaay it Serigne Djibril la macha allah saa tur bu ñëw rek nga damay ragal sax bu yàggee da ngay am problème choix ndax tur bu ñëw da ngay kii ni moo la dàqal xam naa nag da leen di jox ñu bàyyi leen sëriñ bi kàddu gu mujj gi di ñaan yàlla dolli sutura yàlla dolli sàmm dolli aar te barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu di leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa